asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla gën ñu dolli sutura yàlla gën ñu defal jàmm koor gi yàlla nangul ñu ko su ko defee rek incha allah ñu bëgg a ñëw waxtaanee mbir bi xew fële sa Pikine mu doon mbir bu triste ñëpp di ko naxarlu wax dëgg yàlla parce que ni mu demee nii moom wax dëgg yàlla ñu bëri am nañ si mettitu xol di wax ne rek lii rek war nañ ci def jàngat bu baax a baax di fàttali tamit mbokk yi mi homme de tenue mi ku dul homme de tenue képp koo xamante ne rey na nit te tey ko pare waajal sa soo dewee waajal sa bopp fële sa safara waaw parce que bakken dafa foor yon salaa salaam wax na ne sax ñaari nit yi xeex kii jël ngàndaay kii jël ngàndaay kii am yéene rey nit ki kii am yéene rey nit ki kenn ki rey moroom mu ne ñoom ñaar ñëpp a ngi safara ñu ne kaa yon salaa salaam mu ne kii dafa amoon yéene rey kii amoon yéene rey moo tax ñoom ñaar safara la ñu jëm moo tax waaye ñun moom dañuy foowee bakken lool dañuy foowee bakken parce que lii waral loolu mooy yaakaar naa ñu bëri dañuy fàtte ëllëg yowmal qiyaam yaakaar naa dañ yaakaar ne yowmal qiyaam amul lu man demee rek nit ki lu manti def bu nga koy ñëw di jël si mi homme de loi bu koy ñëw di jël si bu doon civil sax warul agiré noonu wax ma laa homme de loi koo xamante ne da nga ko formé ko tàggat ko ba mu mat sëkk nekk nag léegi nekk yaa ngi nii kon su gisee nit ki yaakaar ne nit ki am na lu mu def soo ko bëggee waxloo mën na jaar beneen façon waaye lu dul jël di ko dóor pour mu wax wala ñëw nekk dégg na ni lii moo ngi ci kër gi génne leen ko ñu ne la yore ñu dara na visité gisoo dara waaye nag amal leneen looy doxalee lu dul di jël di dóor nit ki di ko torturer pour mu wax ba jaar fa faatu non waru man demee nii parce que lii mën na indi benn haine ci côté population bi ñu agir loo xamante ne après ëllëg ñu bëri mën nañ ci rëccu mën na am ay dee ci côté homme de tenue wala mu am ay dee ci côté yi nga xamante ne mooy civil yi sa loolu jaru ko après fu ñu mujjee mooy ren ñu autorités yi ñëw toog wala chef de quartier yi wala maire yi wala ñeneen ñëw toog wala imam yi ñëw toog ñu ne léegi dañuy jéem a waxtaanee la nga xamante ne mooy mbir bi pour jéem a jubaale pour jéem a indi jàmm ci réew mi loolu balaa caag nit ki lépp looy def na defee ko xel parce que mënoo fekk nit ki fekkoo ci moom dara loo xamante ne da nga koy tere amul lenn loo xamante ne fekk nekk ci waa ji nga xamante ne moom leen rey na fekk ko ci moom lu ñuy tere na ñëw bukk dóor ko gaañ ko xam nga ba mu nekkoon ci dundax dee ba jékki-jékki ñu ñëw ñu ne waa ji de mujjee na faatu ay mbokkam ñàkk nii di wax ne tamit képp ku rey nit tamit mbokk yi na justice def yoonam rek comme te liñ doon jooy naan dëkk bi amul loi parce que ku ñu rey yaa perte loolu dafa war a jeex ku ñu rey yaa perte loolu dafa war a jeex parce que soo gisee ñu teg ay tribunal teg ay kaso mooy nit ki si def lu dul yoon ñu jël ko yóbbu ko atte ko dóor ko ci kaso bi waaye nag waxuñu nit ki defal lu dul yoon dañoo fekk fa dóor ko rey ko déedéet waxuñu loole kon nag dañuy ñaan rek yoon def liggéeyam ba kii tooñ ñu nekk yow yaa tooñ su ko defee rek di ñaan réew mi yàlla santaale gën def fi jàmm